mbokk yeeg xarit yi nuyu nañ leen demoon nañ leen région de Saint-Louis ci leen wetu Ross Béthio fekk ji waa club Soulivo ànd ceeg waa club Soulivo ci benn essai tomate variété bu ñu woowee Ansal F1. tomate nag nekk culture boo xam dafa am importance lool ci vallée bi ak ceeb ci Sénégal wante daanaka vallée bi fi la ëpp doole ndax industriel yi nga xam ne dañu lënkoo ak producteurs yi pour ñuy bay tamaate di ko transformer di ko def pot. tomate nag culture bu sensible la ci feebar ak conditions yi nga xam ne ci lay nekkee loolu waraloon ñu seetlu ay sant rendement yu daanu at yu mujj yi yëpp. Soulivo nag jóg wut ay variété bu bees bu mel ni Ansal F1 def ci ay essai plein champ ànd ak producteur yi comme fii ñu fekk ci muy Moussa Diop fii ci leen pour vérifier ndegam variété bu bees bi ñu indi dina résister ci feebar yi te tamit dina joxe rendement bu baax. Moussa Niane mi nga xam ni partenaire club Soulivo la doon technicien tamit doon distributeur bu mag bu nekk fii ci Ross Béthio moo àndoon ak ay client am ñëw fekkee essai bi tamit. variété bii Soulivo indi comparé nañ ko ak variété Top Swor mi nga xam ne moom la communauté tomate jël homologué ko muy variété bi ni def ci production wu tomate industrielle. boole nañ leen ci même condition yi ci surface su 4500 mètres carrés ak irrigation à l'arrêt en milieu paysan. liggéey bi nag ñu ngi ko def ci surface bu toll di 4500 mètres carrés ñu naan ko ñu koy nattee ci 45 mètres fii ci producteurs yi. pépinière bi ñu ngi ko def le 20 novembre repiquage bi le 15 décembre récolte bi nag amoon na à partir du 30 mars. irrigation bi à l'arrêt la nekkoon ci même condition yi nga xam ni producteurs yi ci wàll moom la ñuy bayee. premier engrais bi ñu ngi koy indi 15 jours ginnaaw repiquage bi mi ngi nekkoon benn sac urée DAP. 30e jour bi ñu indi 4 sacs 92330 75e jour 4 sacs 92330 wante Soulivo amélioré na tamit itinéraire technique bi nga xam ne baykat yi moom lañ faral di liggéey boole ci nitrate de pot jox producteur bi nitrate de calcium granule potasse pour dooleel gàncax gi ak jëmu gàncax gi jox nañ ko tamit ay engrais foliaire yu mel ne Néma racine bi nga xam ne mooy dooleel reen bi. jox ko Nutrifocol bi nga xam ne engrais foliaire la bu ñu doon booleel ak traitement yi. traitement yi nag Sava Alert la ñu boole woon ak engrais foliaire bi ñuy woowee 4-17-28 deuxième traitement bi cas optimal la woon ak 4-17-28 troisième traitement bi Kayma B19 bi nga xam ne moo ay si sax lañ boole woon ak 4-17-28 ci traitement phytosanitaire. producteurs yi fekkee rencontre bi gis nañ condition yi ni mu demee ak récolte yi. Top Swor moom mi ngi jeexal alors que Ansal F1 moo ngi tàmbali jur. seetlu nañ ni tige tomate Ansal F1 bi mën na egg 1 mètre ak lu ko topp car bu nekk mën na dem porter ba 9 tomates. branche yi gudd na te ñu ngi seetlu ni day tëdd bu baax ci diggante bion yi maanaam sillon yi te foofu day am dox wante xamal nañ leen ni variété la boo xam ne nangu nañu tourner ko wëlbati ko teg ko ci suuf su wow si te développement wu feuilles yi tamit day aar doomu tamaate yi ba nga xam ni qualité bi ak durée wu récolte bi mën na gën a yàgg. Modiop Niang bu ci leen
fekkee na jataay bi moom mi nga xam ni mooy responsable commercialisation comité tomate ci gox bi félicité na Solevo ci initiative bi ndax bëgg nañ lu demee nii diggante producteurs yi ak ñi nga xam ne ñooy indi variété yi ñu leen di wax variété lan la nangu ak lan la mën def ko ci condition yoo xam ni producteurs yi dinañ mën fekkee variété bi balaa ñu ciy dugg. Etienne Dog bu Solevo Ndar moom tamit am na ay kàddu yu mu yëkkati foofu ci waxtaan bi di xamal nit ñi ni essai bi day continuer ndax ñi ngi koy def fii ci leen ci waalo bi dinañ ko def Fuuta tamit te dinañ ko def ci zone des Niayes. Etienne tamit xamal na ni objectif yi nga xam ne moom la ñu am ak variété bi mooy variété boo xam ne dina am résistance ci climat bi maanaam tàngaay bi ñu mën ko liggéey noor ak nawet ci prédateurs yi feebar yi bactérioses yi ak champignons yi. leneen li tamit doon nekk ci côté rendement bi am nañ ci yaakaar ci variété bi. variété bi nag war na mën a dem tamit def 3 ba 4 récolte balaa muy rag loolu doon lu am importance ci tomate ndax foofu la rendement di feeñee. kon tomate Ansal F1 doon tomate variété bu am avenir ci baykat yi te rendement am tamit war na mën a baax su fekkee utiliser nañ paquet technique bi Solevo teg ngir aar gàncax gi ba nga xam ne tomate bi di nga ko récolter lu yàgg te feebar du ko sonal.